waajtaayal ndorteelu saison 2020-2021 ci lu jëm ci wàllub taekwondo ki nga xam ni moom mooy président fédération sénégalaise bi daal di amal tukkib nemmeeku ba ñëw fii ci Tambacounda. Balla Dieye waxtaan ak ngi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk lépp lu jëm ci wàllub discipline taekwondo fii ci Tambacounda. ouverture saison bi c'est à partir de 1er octobre loolu yëpp ñu waxtaan ko tënk ko dinañu permettre ñun ligue bi ak fédération bi ñu xam ligue bi naka lay doxee ak fan lañ leen mën a dimbalee ba nga xamante ni taekwondo bi dina gën a développé waat ci Tambacounda te waxtaan bu am solo la parce que ñun am na yu bëri yoo xamante ni xamuñu ko woon parce que bañ ñu falee depuis décembre 2018 bi mooy suñu premier déplacement fii ci Tambacounda te pense nañ ne dinañ ko gën a continuer parce que am na liggéey bu am solo boo xamante ni ligue bi mu ngi ko fiy def te yàlla xam ne ne amuñu moyen amuñu doole boo xamante ni mais xam naa ne suñu amoon moyen am doole bi dinañ gën a encore def ay résultats yu extraordinaire parce que championnat yi Sénégal yi passé nii Tambacounda am na ay vice champion du Sénégal ay membres de l'équipe nationale donc ñu mel noonu boo leen gënee jàppale gën leen booster rek dinañ def ay résultats yu baax a baax. ci jamono ji nga xam ne nag toog nañu ay weer lu jëm ci wàllu mbas mi amaluñu ay entraînement ak ay jongante tax na itam ñu gën a ruggi seen i jaaj waaye itam ba tey di waajal lu jëm ci wàllu benn festival boo xam ne dafay yëngut ci lépp lu jëm ci wàllu taekwondo fi nga xam ne moo faree ci Tambacounda ak li ko wër.